tey nag ñu fas yéene dellu si waat ci benn njëriñ loo xam ne njëriñ lu màgg lool la jóge ci ku màgg muy Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi amin. mbokk yi, secret bi nga xam ne moom lañu leen di jox, na ngeen xam ne lépp loo xam ne nit mi ngi koy soxla di ko yittewoo ci mbiri àddunaam, ci lu bari loo xam ne dafa jëm ci wàllu am-am, loo xam ne dafa jëm ci wàllu kaaraange, loo xam ne dafa jëm ci wàllu bayre, maanaam nit ñi sopp la, loo xam ne dafa jëm ci wàllu mucc ci say noon ak mucc ci lépp loo xamante ne ni maanaam safaan la, ci lépp luy lore, ak maanaam am wërsëg boo xamante ne ni dana yaatu ba yéem la. secret bii ñu leen di jox muy jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu bind ko ci ay téereem, muy loo xam ne lu am solo la, lu am njëriñ la. moom lañ fas yéene ànd ak yéen tey incha allah. ma di leen ñaan nag, di leen wax ne ngeen aimé vidéo bi, mooy ngeen jël seen baaraam cliquer ko ci bi, loolu mooy weexal bi nga xam ne képp ku ko def rek mën nga utiliser vidéo bi. te loolu itam dañ koy wax noonu rek ngir bëgg ngeen aim ko, waaye vidéo bi ci jëmmam dañ leen koy defal nasihatan li wajhillaahi taala, ndax sëriñ bi nga xam ne moo ko bind moom de dafa waxoon ne wa innani lil qawmi ajmaina zu nushatin likay uqima diina. man Xaadimu Rasuul damay laabire nit ñi ñëpp ngir mën a taxawal diine. kon nag ñun tam ñu ngi sukkandiku foofu di roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu waxoon ne ballighu anni walaw aayatan, ñu di leen di laabire ñun tamit ngir mën a barkeelu ci seen barke te ñaan yàlla mën a ngunnu. moo tax vidéo bi dañ leen di wax ne képp koo xam te ni em nga ko rek mooy weexal bi, loolu liñ ci jublu rek mooy ku ko em rek sunu xol dana sedd ci yow lool, ak donte xamuñu la. waaye képp koo xamante ni itam emoo ko, yaa xam lu tax emoo ko itam, du tee laabire moom defal nañ leen ko ba pare. te li ñuy ñaan mooy képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko rek lépp loo ci bëgg incha allah yàlla defal la ko ci. waaye am bi nag moom suñu xol da ciy sedd lool incha allah. bu kenn wax itam ne lii jaaroon na fi, xam bi ñu xam secret bi ak njëriñ li ak Serigne Touba ni mu toll ak waxam ni mu toll, nga xam ne wax na ne waxam mooy li yàlla gën a bëgg, mooy wax ji yàlla gën a bëgg ci lu dul alquran waxi yàlla ak xadis waxi yonante bi alayhi salaatu wasalaam. gis ngeen mu ne xatti ahabbu lil shakuril akrami min xatti xayri wa ilal mukarrami. sama mbind la yàlla gën a bëgg ci mbindum kuddul man, moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam gën a bëgg ci mbindum kuddul man. moo tax mu ne wa faaxat xayral qur'aani wal xadis. sama mbind kawe na lépp lu dul alquran ak xadis, lu dul alquran ak xadis, mbindum Sëñ Tuubaa ko gën a kawe fa yàlla sun borom tabaaraka wa taala. moo tax mu doon wax ne waj'al tawaalifi ilallaahi ahab min xatti, waj'al tawaalifi ilallaahi ahab min kulli xattin wa ilal maahi ahab li ya'lami naaziru an xatti ila ilaahina ahab xatti. képp kuy xool sama mbind na nga xam ne mooy li yàlla gën a bëgg. lii ñu leen di jox nag ñu mbindum Sëñ Tuubaa lañ ko toxalee, kon muy lu wër incha allah. bismillahi rahmaani rahim. moom tamit jafewul ndax bind la, te bind du ku nekk moo ko mën. waaye képp koo xam te ne yàlla dogal na nga mën ko loxo bu rafet defal ko sa incha allah da nga gis njëriñ li. te képp koo xamante ni mënoo ko, boo gisee koo xamante ni mën na la koo bindal nga jox ko dara mu bindal la ko. bu fekkee amoo ko képp koo xamante ni woo na ma ci sama numéro téléphone bi
ne ma secret basmala ba nga doon joxe te Sëñ Tuubaa wax ko moom laa bëgg nga defaral ma ko foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew danaa la ko liggéeyal ba mu mucc ayib incha allahu taala te fépp foo mën a nekk rek diñ ci mën a jot. kon nag incha allah déglu leen sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne bind na bismillahi rahmaani rahim ci kayit bu weex mooy papier marabout bind ko lu mat 1000 fois ngeen jéggal ma bind ko lu mat 1000 fois dana nekk koo xam ne ku tedd lay doon nit ñi danañ ko taral nit ñi danañ ko sopp ku la bañoon daan la far bëgg ku la bëggoon daan la gën a sopp yàlla dana la defal wërsëg wu yaatu lool woo xamante ne yow sax foogoo ko woon di nga ko am ci sa dund yàlla dina la defal wërsëg wu yaatu woo xamante ne day mel ni daal fàggu mënu la ko may yàlla dana la defal jàmm dana la defal kaaraange dana la defal mucc ba faw kon loolu lu yomb la incha allah 1000 basmala def leen ko njëriñ képp la ku ko ittewoo tamit am na fi fépp foo mën a nekk soo ñu woowee ci suñu numéro téléphone bi danañ la ko mën a jox incha allah muy lu am solo. Asalaam.